va na ngeen def. ah jëf waay bëgg naa la de. jaar naa la. suñu bàyyi sama téléphone ah. booy lan la bu nekkee kooku dafa tàng man tegu ma leen ko de yàlla moo leen ko teg walaay ñëw di xool sa téléphone nga may jéem a jaay neex. waaw. mais booy yow mooloo quoi doo woor ba pare bëgg ñoo émettre ak ay wax doo woor ba pare bëgg ñoo sona. su nekkee da ngaa sonn nga dem naanu ndox bul mar du ma ko génn yaata leen seen xol yi. loolu moom lu fi am jarul sonn sax ren moom woo force wala ñu xool luñ def wax naa ko paay ba noppi. léegi yéen ngi xëdd dem yeewale ma léegi man ku xëddul nan lay wooree. yaa ñeme yàlla suñu xëdd ku ko lekkoon. moo ma jaaxal. yaa lekk xëdd bi. kan moo lay xëdd bi. ay jarul laaj xam nga ne moom la. booy yërmande waaye mënu leen maa dimbali kan moo lekk seen xëdd ba nga may jéem a dimbale leen moo bëggee sama gars yi naka waaw booy bëri ngeen waay da ngeen def. waaw ñu ngi fi bay nan de. ñun booy bëri ngeen wax de si mbedd mi laa toll dégg seen coono ngeen wax ma ne. booy ñii ay xëdd kese moo tax ñu nekk fi di wax ba nit ñi di leen dégg ab xëdd kese. xëdd donc. waaw affaire bi daal nii la demee dem fee lañ tëdd di nelaw ba côté 5 heures ma fëgg ko 4 fois ne ko soo waay jugal ñoo ngi xëdd mu nekk foofu di jéem a jaay naqat de naan ay bul ma yeewaat ñu bàyyi ko maanaam te xëdd gi dem paa bi moo ñu ko joxoon permission ginaar la. man booy man lekkuma vermicelle ginaar man cere laa lekk. non ay vermicelle ginaar gi cere yooyu amul benn problème ki bàlle ma suñu gaañ la man dama fay duggoon pour ñu doxante daa koy koo rek nan lañ dem. toogal foo jëm. Siru.